ci li ñuy wax làmb ji dégg naa Bécaye Mbaye li mu wax keroog waaye ak li ma ko tontu tey ministre de l'intérieur gàntal na làmb ji léegi nag bu ko defee buñ toogaatee promoteur yi toog état toog ñu war a xoolaat kenn ku nekk na war a def solution bi yaatu na am na proposition yi ma jox man dama gëm ne làmb suñu sport national la dañ ko war a suqali comme ni secteur yëpp yàqu Macky Sall mooy ki yàq làmb ji de fin de règne Abdou Diouf jàpp début de règne Abdoulaye Wade ba bi mu fiy jóge làmb jaa ngi doon jëm kanam sponsor yi ñëw di ko sponsoriser di ci def xaalis société nationale yëpp di tàmbali di jóg di am xaalis ñu am ay champion mën naa wax Sedima à travers grippe aviaire bi fi amoon Abdoulaye di tëjoon frontière yi ne beneen dootul bi grippe aviaire bi jàllee mu ne beneen dootul dugg NMA Sanders ak ñeneen ñoom Serigne Mboup ñëpp di sponsoriser làmb ji Macky Sall jékki-jékki rek ay nit di jël xaalisu drop di ko dugal ci làmb ji ay ceeb buñ sàccat lu nekk nga koy dugal ci làmb ji li leen Sidi Lamine waxoon boobu xaalis du yàgg Gaston Mbengue waxoon na leen ko ba làmb ji yàqu politicien di jël alal Macky Sall pour bëgg ñu tëgg làmb pour nelawloo nit ñi loolu moo yàq làmb ji te bi muy yàqu Bass ak Bécaye Mbaye gii di wax tey ñi ngi fi woon danga ne woon ay làmb nangam ki dee démb barki démb su doonoon sa doom tey bu doon Mamadou Mbaye tey wala keneen ak keneen nooy def moo tax li police def ñu ngi leen di encouragé mais nag na état assainir làmb ji fexe ba comme ni premier ministre def démb suñu champion national yi nga xam ne secteur privé bi yu responsable nekkul société privée yu mel ni genre Seydou Pelé nu mu tuddati borom AOPO Sénégal Seydou Kane la xaw ma état defal la lettre de garantie comme niñ doon def wala jël ay marché am na benn chroniqueur boo xam ne fii ci benn émission ku sant Ndiaye moo waxoon na Macky Sall moo ne naay dem di ko défendre xam nga à quel prix fii di Sicap marché buntu lépp luy boiserie lépp luy menuiserie moom lañ ko doon jox te ab syndicaliste la woon xeetu secteur privé yooyu baaxut yooyu la Sonko wax ne lañ fi war a jóge ay affaires ay naar bu mel ni Planète Kebab nga jox ko lan marché ceeb Mansour Faye te bu pizza la doon defar suy jënd ceeb xanaa ceebu Caroline bi muy defar ceeb de luxe bi lay ki ñu jox ko kii bi ñëw fi mbas mi ñëw fi su sa Sénégalais yëpp solidaire transporteurs yi ne man lan laa ci def ñoom ñu waxtaan seen biir ñu ne lépp lu état bëgg a yóbbuloo laajuñ ko dara essence rek lañ ko laaj man koo yóbbul ba mbir mi ba fa mu bëgg ñu yóbbu ko état ne leen bëgguma ñaanuma damay jënd jël marché boobu jox ko jóob si borom oto mbalit yi ñu naan yor na yeneen i oto yeneen camion yu mu koy kii yu bokkut ak yi nangam yàlla fay weer leen camion mbalit ba ne wërël ak saakoy ceeb ya lu ne am na fi bu ngeen gisee Sénégal ñun ñoo juumoon ba jël baadoola dëgg nag bu ñuy wax du waxu ñàkk nit ku bon teg ko ci réew mi Macky lii lañu fayee tey bu ma gisee waa APR di rëy làmmiñ ku gën a rëy làmmiñ yéen man benn instant damay bëgg sax état yenn saa yi bu ngeen di taxaw di manifester ñu abal leen ak population am na dëkk yu mu doon su ngeen di taxaw di jéem a manifester wala ngeen di taxaw di wax dootu leen ko waxati bis bu nit ñi xamee li ñu xam am na ñoo xam ne dootuñu am sago di seetaan nitu APR muy taxaw di romb wala naan nangam ak nangam yéen a ñàkk jëm fii ngeen yóbbu Sénégal ci lu leer ay nit bu ñëw bëgg koo defar ay soi-disant chroniqueur ku dàqa fen sa morom nga ne kii la Mass ak Badara Gadiaga bu état génnee ñu ne duñ muñ si nit ñi fang naan ay commencé leen ko seen bopp ak ay passeport diplomatique Badara yaa mën a fen commencé ko ci sa bopp budget présidence 80 milliards ñu dindi ko ba mu nekk 49 milliards loolu du tàmbali seen bopp train de vie de l'État du wàññeeku foofu budget primature 25 milliards ñu dindi 14 mu des 11 milliards loolu du wàññi sa bopp voyage yi nga xam ne moom la ay nitu gouvernement bi doon def prime yi ñu ci doon teg ñu dindi ko di dëgmal les gros salaires loolu du jëkkee ko ci sa bopp
lu ngeen génn fen danañ taxaw dajji ko dajji kàcc te ci wolof yu leer yu nit ñi di dégg lañ leen koy waxee. bokk yi bëgguma vidéo bi di gudd parce que sama xol day tàng. danañ ñëw ak yéen ci suñu kilifa goo xam ne daf leen a jege sax ñoom nekkoon ci seen biir di borom jom teel a ba xam seen yi tappale yépp topp leen ñu ci fan yi danañ séq ak moom ay waxtaan da ngeen xam ne lépp dëgg la bëgguma dévaler lépp. di sant nag ñenn ñi nga xam ne dañu am ci ñun confiance ba nee nañu wóoluwuñu yenn journaliste yi wala yenn chroniqueurs yi parce que nee nañ dañ daan jël information de taille jox leen mais dañuy dem di ko monnayer. li ñu seede ci man nag muy ceddu gi ci man ñoo xam ne jàpp ne te loolu ñu jàpp ci man yàlla na ko yàlla wëy di defal muy diñ ceddu du fen du la wor. am na lu ma ci xam nag parce que wan lu mu néew mën naa ne 4 weer yi jàpp juróom wan naa ci ginnaaw millions yu bari. di wax ne woy leen di wóolu état bii fi nekk dañuy defar dëkk bi ak yaakaar day am. bu leen topp Macky Sall mi yàq seen xol ba def ci seen bopp yi ne politicien dootul kii waaye bu leen topp fenkat yi manipulateurs yi. waaw kay leneen li ma ciy dolli nag muy le cas Anita Diop. Anita Diop moom Mame Mbaye Niang rawantewuñu ci réew mi. Anita Diop mi ngi Maroc. am na fii ay nit nag yu mu nekk di activer. maa ngi ñaan kilifa yi am na lu ma ci waxoon ak capitaine Touré jamono yii ñuy wax mi ngi Maroc bi mu demee dem na fa Belgique ñëwaat mi ngi biir Maroc Casablanca moom njabootam ay njabootam maanaam doomam jabaram falay àddoo jamono yii may wax ak yéen na état def li mu war a def yépp li mu continuer di def di jéem a yàq ka manipuler. du état accord yi signé woon ak Maroc am na dossier bi dossier capitaine Touré na activé wu état bokk ci ñi nga xam ne ñu extradé ko. yeneen information yi nga xam ne moom laa ci dese nañ ma jege ma teg leen ci piste yor naa ci lu wow koŋ laa leen wax. Biram Fay la Anita Diop tudd terrain yi du jeex nag am na ko fii ci jamonoy Mame Mbaye Niang ak Prodac bi yor xaalis bi dul jeex bi muy néew fii daawul liggéey mi ngi doon nekk ci néegam ak machine am ci loolu dong la doon def. Anita du jigéen góor la. Anita benn nit la waaye ay nit la yi koy nekkal fu nekk. lu Macky Sall doon def ci caay-caay yooyu yëpp ci yooyu la ko doon jéem a def pour dénigrer. IA bii ñu def barki démb muy affaire intelligence artificielle bii ñu def jël kàddu journaliste RFI di ko def nii ba mel ni seen xawma lan intelligence Afrique boobu ñu doon def seen journal boobu ak la ca Mansour Faye textuellement noonu la ko journaliste RFI biñ bëggoon a moom loo mbir mi ne journaliste RFI la. loolu jëfi Anita Diop la mi ngi Maroc gi Casablanca di leen dégg. suñu digganteeg Maroc nag war nañ ko xoolaat ba saay-saay bu jóg dem làqu ju fa tey def loo xam ne dafay waroo ak intérêt état bi luy nërmeel état mu ciy jóg mu ciy nekk. jéem naa jokk yenn kilifa yi dama leen a jotul woon mais dinaa continuer te yeneen information yi ma ci am danaa leen ko jox. di jaajëfal nag képp koo xam ne suñu jëmm ju xeebu ji jàpp nañ ne doy na leen ba ñu am bax jàpp ne responsabilité wu liñ bëgg mu yegg fi mu war a yegg te defar Sénégal rek wax koo jóg ñu koy jaarale ci ñun xeebuñ loolu te danañu wéy di mériter seen confiance loolu laa leen wax. parce que ñun ay ceddo lañu fen n'est pas ceddo wor n'est pas ceddo tappaleeg jublang n'est pas ceddo moo tax maa ngi wax gars yi nañu gën a jàpp
loolu waa ji doon wax opération rëbb dëmm ñu rëbb dëmm yeeg nooxoor yi nekk ci suñ biir dese réew mi di set mu naat di leen jaajëfal bu baax a baax parce que loolu mënuma ci ñàkk mënuma ko woon a ñàkk a wax waaye daanaka jeexaloon naa